bu naaxul bi si koñ bi yeah dina jàmmal waa koñ bi yeah boy teggil ma koñ bi dégg naa boy bu moo la si koñ bi yeah animaire bi si koñ bi yeah géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi yeah bët baytaa si koñ bi andin bii ngay gis borom seet ak ñoo ko fi wàccee teem may xool ak ñoom dara ngeen wàccee sama buntu kër gi ñu ne ma indo moo ko moom man leen kuy indo ñu ne ma xale bu jigéen la boo xam ne daa taar macha allah. man la Noiro 3e bataillon monsieur le maire lay laaj moo ma joxoon rendez-vous léegi. gis nga yow lii ne ko mérité waaw yow maire ci boppam moo la jàpp parce que loo doon daa gën a wóor waaw tey say maam ay buur lañu woon. nga wax dafa bëgg garde corps kon yow si ñooñu nga bokk. yow la mooy sa jaar-jaar sax. waa maase seen kayit buñ ma joxoon sax man fan laa ko teg man nag sama xel mi baaxul dara fii rek laa ko tegoon ma ne su meer ñëwee ma jox ko te meer bi sax xëy si na xaar ma xool fan laa ko ranger. gis nga saa waay yow man moo fontoo man wax sa morom dégg nga baax lu ma lay tegal da nga foon léegi maire bi ni mu meloon bu njëkk ak léegi ñoo yam yamuñu de man Noiro maa taxaw si porte bi da nga foog nga ñëw dugg si porte bi yéen maire bi lu ma leen may mu ëpp. man la monsieur le maire ngeen yàlla bàyyi ma yow wasoo ko dina ma rey waa xoj waaye yàlla ma la xoj ki woyu ma bàyyiwuma la laa la wax xamal laa bëgg nga xam ko boo ñëwatee fii na ngay waay da ngay demander audience ba pare ba monsieur le maire ñëw nit bàyyi ko mu dugg ma daam te la bàyyi mais ñëw rek yor sa kii na ngay dugg dama lay lekk de. waaw am warte yow xam nga dama bëgg nga foto ma foto bu rafet waaw sama foto bu rafet ba noppi nga ibbil ma page yooyu ngeen di ibbi yéen xale yi nu mu tudd ay book xaw ma lan book. Facebook la Facebook. waaw ak Instagram. gram Instagram yëggal si gram gi. ak teg bu mujj bi teg la xaw ma lan. toog TikTok comme kuy sàmm na TikTok. waaw parce que pa booy laa bëgg doon waaw maa sonn si paa gi si pa booy dama bëgg delluwaat nekk booy yow na laa bëgg nga see sama communication parce que li ngay solo moom moo njëkk neex waaw parce que bu mu lay gisee rek xam ne Afrique nga dëkk. Pa Ndiaye yow xam nga ni man sama image dama koy soigné yow xam nga ni man dama bëgg sama bopp waaw bëgg sa bopp sax si jàmm yàlla la bokk waaw man damay defar mu baax moo tax ba ma woowee wax ma say problème ma ñëwoon la grand boobu bi jox la ko tamit ngi ni jàpp la bay bëgg dee waaw dinaa la foto yu rafet. waaye daw si leen dina ma lekk man la monsieur le maire nan laa la woon a waxee man la monsieur dama xoj bi ne la xoj bi ni nga ma rey waaw wallaahi. waaw man lan laay dégg noonu dafa mel ni ay yuuxu laay dégg noonu de kooku baatu Noiro la waaw Noiro lu muy wax nii xam ma dem xool ba xam. nga ne yow la kan déggu ma bu baax saa waay xoolal sax man soxla ma xam yow ay kan dégg nga bu baax la ma lay tegal dama ne la fii du ñeexu ñebe du ñëw rek dugg léegi. ko waaw dina ma rey man la maire Noiro man maa la wóor maa la jël di nga ma rey bàyyi xoj bi. yow bàyyil monsieur le maire yow da ngay rey monsieur le maire waaye kii nit la yow ku la bàyyi nga xoj sunu maire bi nii yow wàcc nga de. yow defal naa ngi rek man sa maam la waaw yaa ngi ni sama étage bi am nga fi nekk boobu léegi yaa ngi fi dëkk mën nga fay ma location sa problème léegi nag jartu nga may fay de communication bi ñu ngi toog voilà. Pa Ndiaye dogguma la sax yàlla bu la dee dog xam nga kenn du la fay waaw sa doom la ñuy fay mooy monsieur le maire waaw te yow mën nga wax lii sa doom nii duma koy fay te fekk maa ngi lay liggéeyal est-ce que loolu lijjanti sa doom ba pare. maa ngi la nil monsieur le maire sa bàyyi nee na dootuma fay location waaw parce que dama koy liggéeyal maa koy gérer communication wax xoolal man sant naa ko waaw bu loolu weesoo tamit dama bëgg defal ma recherche waaw am na koo xam ne faa nga seetaan mbokk indo la tudd cantine bi léegi naa moo fi teg mais mosuma koo gis mosuma koo dégg. waaye nu mu demee noonu yow waaye xam nga monsieur le maire bi tamit mosuñu gisee maa ngi moom téléphone rek nañuy déggante waaw mu ne ma jël naa ma ñëw taxaw mais mënoon na teel a présenté boppam monsieur le maire maa ngi jégalu de. duul la wax kii dafa ma bëggoon a rey waaye yow secrétaire foo nekkoon yoxu naa fi yëpp sama baat bi dama mel lu dee. waaw maire man dégguma la de ndax dama doon seet ay dossier yow sa baat bi daa mel ni lu dee sax est-ce que duma la may nga ndox nga naan waa jógal. bon dégguma loo wax mais xam naa ne sa poudre bi dina bàyyi quoi xam naa mu la pressionné noonu si miir bi moo tax mais jarul nga may indi problème te ma dàq de dama bëggoon rek liggéey bu jaari yoon comme ni nga wax si téléphone bi ni bu kenn jaaw a njale si sa bureau quoi. Pa Ndiaye bu dee inde bu ma xam bi de moom mooy loolu waaw dëgg naa am na cantine yu bëri koñ bu nekk mais instant yi toogul dafa nekk Dubaï ay marchandises lay jënd pour charger yam yi nu mu tuddee keesam yi waaw inde boobu nag moom yaayam naar la papam pël la ay maamam tukulóor lañ waaw ci xeet gu garaaw la bokk waaw rafet na rafet goo xam ne nag moom
kooku moom boo ko gisee. nga ni ma kooku de yow nu ma la laaj moom xonq naa la xam naa dina coor ko sa papa doon naar sa yaay di pël sa imam di tukulóor kooku xëy di nga boole la xëy di nga boole kooku xonq coor ngay def moo tax li nga tax ma bëgg la parce que yow xëy formation yu gaaw ngay joxe yow daal di ma liggéeyal rek. yow mu doon ma waay nduul laa la wax assassin bi nga doon yow raykatu nit nga xaaral mun na baloo pare bële sa rajo bi da nga ndaay. Noiro waxoon naa la sa équipement bi daa bëri yow baa doo fi rey kenn sax nag. monsieur le maire loolu saaga lay nduru de mais garaawul ba tey coolul quoi mais mooy loolu dama la bëggoon aar rek mais boo toogee tuuti naan ndox sa put bi dina bàyyi ma ko pressionné la quoi. paa bu naaxul bi si koñ bi dina jàmmal waa koñ bi boy teggil ma koñ bi tegg naa boy bu moli si koñ bi andi maire bi si koñ bi géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi bët bay taa si koñ bi